dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko. di tàmbalee nuyoo bi ci borom pàkk bi ñu nekk di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti muy Sëriñ Xaalid Mbàkke di nuyu mbooleem njabootu Daarul Moxti yëpp te di leen ñaanal suñu borom dafa leen tawféq. gannaaw loolu it kàddu yi ñuy jàllale kàddu cant rekk la waaye li laataa may àgg si ci kàddu sant yi ki nga xam ne moom lañ tudde bis bi cërale ko ci nga xam ne ki ko cërale di sëriñ Bassirou Ndiaye dafa jàppe ab dongaam ci biir këram te loola mooy li wér muy sëriñ Thierno Gaye rahmatullahi alayhi mbokk yi sëriñ Thierno Gaye waxtu wi du ma may ma di ci wax waaye danaa ci tënk ñetti kàddu rek nu xam la ne yàlla nga ko fi indi woon ci atum 1927 ci diggante yaari waajur yu tedd mu sëriñ Balla Gaye Mbarakan ak soxna Marema Jaxate ba mu demee mata jàng it wax nañu ne mi ngi jànge Daaru Salaam Danki ak ci yeneen barab yoo xam ne gëstu na fa xam-xam yàlla dogal na itam ba mu matee mukallaf daare alquran la yoroon mësta am benn liggéey bu dul jàng ak bay xamoon nañ ko fa yabal man jamono yi 1985 maa ngi woon ci loxaam ci dëkk bu ñuy wax yabal mu dima jàngal alquran kon jonjoo na ma ak moom ba xam ci moom lu bari muy nit ku baax nit ku man alquranul karim waaye nit ku bëgg alquran nit ku fees dell ak yërmande nit koo xam ne du suufeel doomu aadama ci dara du delloo doomu aadama it ci dara loo xam ne war na ko caa delloo damay wax ne man bi may jàng ci moom bokk na ci li ma fa jële booba damay dëgmal mag te gis naa ne sëñ bi su ma doon tari ci moom juróomi isib it du ma delloo mukk ne ma mokkaloo daf koy ànd ak man ba keroog muy àgg te ab yar du jóg gëdd du am ma xam ne kii moom mokkale fi dana jafe ci man ndax yërmandeem ju ëpp ci laa laxas dem feneen kon yërmande ju yaatu la amoon waaye ku mënoon a teete ay gone la ku daawut toppante dara la itam nag te loolu am naa ci firnde ju wóor am na man ñu benn bis boo xam ne damaa war fas wi dem ca tool ba jiitu fa ba ma àggee fekk ay nag yu bari lekk meññet ma muy dugub ji door a sax ak gerte daanaka ba xàmmeetoo fuñ saxoon ba ma wàññi ko wax si ko waa dëkk bépp bañ ñëwee ban jàppee jur ga bañ ko yóbboo saam yebal fekk daa jéggale waaye waa dëkk ba ci boppam dañ ne danañ ñi sàmm si dañ leen teg ci yoon waaye bañ ko yóbboo saam yebal lañ fayoon ñun donga yi daf ñu wax attaaya sax bu leen ko ci naan kon kooku xam naa ci moom loo xam ne mën naa ko wax waaye waxtu wi du ko laaj waaye nag maa ngi fi ñëw ci tuuru sëñ Abdou Khoudous Gaye mi xalifaam ndax buñ tuddee sëñ Thierno Gaye njabootu sëñ Balla Gaye gépp ñu ngi ci biir kon foofu lay tàmbalee ak mbooleem ay rakkam waaye ñëw ci sëñ Abdou Khoudous Gaye mi xalifam sëñ Thierno Gaye itam nag ak mbooleem ay rakkam ànd ak délégation boo xam ne du ma ci jaaraat sëñ bi doon lim léegi lim na ko muy délégation bu takku nga xam ne sëñ Thierno Gaye mi nga xam ne moom lañ tudde bis bi yaakaar naa ne képp koo xam ne am na ab cër bu mu ko cërale ci alquran moom it war nga ko cërale ndax kenn ku ne xam na ko ci Daaru Muxti kenn ku ne xamoon na ko digganteem ak sëñ Abdou Khoudous te nekk nag koo xam ne bi mu nekkee fii sëñ Abdou Khoudous tegoon na ko ci jumaa ji mu di fi naafila alquranu karim kon kooka liggéey bu mag la fi am maa ngi fàttali sax keroog bi sëñ Abdou Khoudous wàcceeb liggéey daa fekk mu nekk Touba waaye keroog bi ñu ko waxee daa di tàmbale Fatiha wut si naa si ngir jàng ab kaamil bala ñoo denc sëñ Abdou Khoudous kaamil boobee keroog bi ñu teg sëñ Abdou Khoudous ngir war koo ñaanal denc ko mi ngi toll Wadduha keroog sëñ Murtada Xaadim Rasul moo taxaw daane diis di déglu sëñ Thierno Gaye di ko déglu ba mu àggal ba xat bu mu door ne allahu akbar door a kàbbar
ñu door koo denc. kon sëñ Thierno Gaye nekkoon na ko am xam-xam, nekkoon na ko am ñeewante ci mboolem lu yàlla bind, waxuma la doomu aadama de waaye lu yàlla bind rek sëñ Thierno da koo yërëmoon. xayawaanaat yi la gënoon a yërëm sax, picc yeeg yi ñu àndal, dafa amoon yërmande ci doomu aadama. nekkoon ku baax nag. man bis damaa nekk sama daara ba mu yàgg sama baay woo ma ab nawet muy taw, mu ne ma dama fay am gan bu baax, bëggoon nga siyaare si. ma daan ne ñoo ket jël sama parasol dem ba àgg, salaamaaleykum maaleykum salaam, ma dugg fekk Baye Thierno Gaye mu toog. ma daal di nuyoo toog di déglu sama baay, mu ne ma maa la woowoon de, mu ne man dama leen woon damaa am gan gu baax, bëgg nga nuyu si ko. mu ne waaw, mu ne ma gan gaa ngi nii toog, xanaa xamoo ne man moo dara siit ku ne moom wutul ku la gën. daay def coow ba daal di muti ma jàpp ci loxo kii indi. kon loola xam nañ ko ci moom. kon kooku ku fekkee dafa kóllëranteeg alquran la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ahaydu laaha ala axsil kitab li xidmatil Mustafa huwa sawaab. kóllërante naag sama borom ci di liggéeyal alquran. sëñ Thierno Gaye noonu la kóllërante woon ak boromam ci di liggéeyal alquran. mbooleem ay rakkam mu teg leen ci yoon woo xam ne ñëpp fa tabaarakallaahu jàng ba dañu réer. mbooleem ak njabootam ay doomam mu jàngal leen bañ dañu réer, waaye ñëpp ni mu yar leen yar woo xam ne ku leen gis xam ne kii jàngal nañ leen, yar nañ leen. kon sëñ Thierno Gaye ku ko jagleel bis wax dëgg yàlla ci alxuraan nga ne lii moom laa ko ci jagleel nga ko lu war a mat. moo tax damay wax ne jëmbatu mag ñi ak a mat a bàyyi xel. taal lay doon boo xam ne day giim waaye du fay mukk. léeg-léeg nag buñ ca géejee tuuti, ab taal boo ca géejee tuuti léeg-léeg mu giim, waaye rek gis mu giim rek ba tax nga ne ca ruur sa loxo da nga xam ne taal bi fay. loolu dama ciy joxe misaal ca daara jéemu nekkoon ca yebal di doon ñu fa jàngal. xam nga sëñ Thierno bi sëñ Cheikh Gaye Mbarakan wàccee ab liggéey dañ ko toxalee yebal indi ko fii ci Daaru Muxti, waaye daara joojee itam dem na ba kenn ci ñoom te kat li gën a yéeme mooy sëñ Thierno Gaye sëñ Cheikh Gaye Mbarakan mi mu wut si woon Daaru Muxti doomi sëñ Cheikh Gaye Mbarakan moo ko wutu jiwaat daaru yebal ca daara ji. moo tax yàlla ay mbiram dafa am nu muy demee. kon nag sëñ Bachir maa ngi lay nuyu ci turu sëñ Abdou Khoudous Gaye mi xalifab sëñ Balla Gaye. maa ngi lay nuyu ci turu sëñ Abdou Khoudous Gaye mi xalifab sëñ Thierno Gaye ak njaboot bii nga xam ne ñoom laa àndal ñëpp. te xam ne mënoon na maa tàmbale ci sëñ Thierno Gaye su ma waxtaanoon ci alquran ja képp, su ma waxtaanoon ci yërmande ja képp, su ma waxtaanoon ci xam-xam ba képp, su ma waxtaanoon ci mën a jaamu yàlla ga képp, su ma waxtaanoon ci mën a dimbalee ga képp, nga xam ne su jóge woon këram gi jëm ci jumaa jee lépp lu mu génnaale këram du dellu siwaat ci këram ci weccat. lépp lu mu génne këram balaa àgg ci jumaa ja wala balaa wañu ko may dellu siwaat këram dana ko jox bu ñëwaatee këram day àbb day leb. mën a yërëm doomu aadama ak ndongo yi ak di leen dimbale sëñ Thierno Gaye ci laa ko fekkoon baax. buñ tegee ndékki li day dikk booti loxaam, soxna Oumy Daam doy na ci seede. kee am naa kee de amagul xanaa. añ bi ka saalik, reer bi ka saalik. kon yooyu yëpp benn bu ci ne su ma ko jëloon yaakaar naa danaa dem ak yéen ba ngeen soxla seen micro te du ngeen ci mën a jot. moo tax damay junj kàddu yi rek li ci def nag sëñ Basiiru njaboot gi sant nañ la bu baax, gërëm nañ la bu baax, ñu ngi lay sagoo itam nag ndax wax dëgg yàlla fa tabaarakallaahu li nga nekkee ci daaru ñoo nga Tuubaa waaye dégg nañ ci lu baree bari. man ñii di tari am na ci ñoo xam ne bi may ñëw am na soxna soo xam ne daf maa fekk sama kër. am na ci koo xam ne dañ ko tuddee doomam, yaakaar naa su ma juumut sëñ Mbàkke Gaye Jóob la tudd, dañ ko tuddee doomi kooka. ba mu ñëwee sama kër ci suba daa wax ba jooy fa lu baree bari ngir ay cant yoo xam ne sant na la ko, sant ko waajuru xale boobu. am naa ci beneen xale boo xam ne mi ngi ci biir daara waaye kooku moom comme bisam ak seegul fa tabaarakallaahu dañ koy yemale foofu xam ne waxtu wi laa sóoraale ak li des ci seenub liggéey, waaye kon danañ ci mën a wax lu baree bari. noo ngi santaat nag waajur wi ñu àndal sama mag la naam ñoo bokk ndey ak baay waaye waajur laa ko mën a wax mu soxna Oumy Daam Njaay ndax ba ma nekkee ca daara ji ci doon sëñ Thierno Gaye ndey daara la woon ci man ba fi mu ne it ndey la ci man ndax mage na ma nag li ndey di mage doom mage na ma ko donte ñoo bokk ndey ak baay. noo ngi koy sant di ko gërëm ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal ma bañ cee jaaraat ngir seen waxtu di jéggulu ñëpp nag ci xam lam des na ci wax ji tuuti nañ lool ci wax ci kàddu sëriñ Thierno Gaye ak njabootam waaye nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lépp lu ci manqué ñoo ngi koy jéggulu
wasalaatu wasalaam ala rasulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Hizbut Tarqiyyah daaray Nayloul Maram HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw